Yàlla màgg na Yàlla màgg na. salaamaaleykum mbokk yi gannaaw suñu njàngale mu njëkk danañu wéel ñaareelu njàngale bi nga xamante ni benn la maanaam li jëm ci mucc gi première part jéego bu njëkk kon njàngale mee weesu doore woon nañ ci dund gu njëkk ga te it gisoon nañ Efes saar 2 aaya 1 te gisoon nañ lan moo nekkoon li nga xam te moom moo tegu woon ci ñun moo nekkoon bàkkaar moo nekkoon li nga xamante ni mooy suñu moy loolu mooy li nga xamante ni moo ñu tàqalikoon ak yàlla ba amuñu diggante ak yàlla kon ñu ngi wax ci dund gu njëkk ga waaye gannaaw dañuy wax ci dund gu njëkk ga tamit loolu dafay tekki ne dund gu bees mën naa am te gannaaw dund gu njëkk ga li ñu ko di taxoon maanaam ci boppam ñu sóoboon ci te nekkoon ci te ngooy ci mooy bàkkaar bi nga xamante ni moo ñu tàqale woon ak yàlla kon tey jii nii li ñu fas a def mooy tamit waxtaan ba tey ci dund gu njëkk ga waaye gis problème ak jafe-jafe bi nga xamante moom moo tënk bépp doomu aadama muy dund kon nañu jàng ci Rome saar 3 aaya 23 lii la kàddu wax mu ne ñëpp a bàkkaar ba jotutuñu ndamu yàlla téere bu ma ko wax nee na ñëpp a bàkkaar ba jotuñu ndamu yàlla kon maanaam yow may déglu yaa ngi laaj naan loolu nu mën a nekkee naka la doomu aadama yëpp mën a bàkkaare waaye du sama wax kàddu yàlla moo ko wax moo ni ñëpp a bàkkaar gannaaw aadama ak awa ñoom ñi nga xamante ñu njëkk a daanu ci bàkkaar bépp doomu aadama bu juddu dafay bàkkaar kat lu ko waral ndax dund gi nga xamante ni moom la ñu jëlee ci ñoom te ñu jox ñu ko te ñu jot li ñu ko dund ko dafa taq bàkkaar te dund googu ci boppam dafay dund bi nga xamante ni doomu aadama yëpp foofu lañ soxla ko te foofu lañ lawee ba ci jamono ji moo waral li ñu jote ci ñoom dafa tax ak bàkkaar te bàkkaar boobu mooy wéy te tënk ñëpp nit dafay judd rek doon bàkkaarkat ndax dund gi mu jëlee ci ay waajuram dund googu dafa ànd bàkkaar dund googu mooy law te gannaaw yàlla mi nga xamante ni moo dàqoon Adama Awa ndax benn bàkkaar yàlla joju mooy wéy di bañ bàkkaar ba tey kon kàddu gi ne ni ñëpp bàkkaar nag suñ ko waxee ñu bari dañuy maanaam teggi ay gët ñenn ñi ndax jàpp nañu sell lañ ñu jub lañu ñooñu duñu ay bàkkaarkat waaye téere bee ko wax ne ni ñëpp bàkkaar kon soo jàppee ne amuñu bàkkaar yaa ngi wedd waxu yàlla wala yow sa bopp yaa ngi jéem a randal yàlla wax waaye tamit yaa ngi jéem a teg ay gët doomu aadama wala jàpp nañu sell lañ kenn sellut yàlla rek mooy ki sell mooy ki nga xamante ni moo mat sëkk mooy ki nga xamante moo jub te kàddu gi biral na ko ne Yeesu Christ mooy ki nga xamante musuta def benn bàkkaar ndax deretam rek moo mënoon a tuuru ngir ñu ndaxte deretam mooy li sell benn toq deretam milliards yi ak lépp luy or urus mënu koo jënd ndax dafay deret ji nga xamante ni ju sell la kon mbokk yi kàddu gi ne ni ñëpp bàkkaar fii tamit laaj bi mooy lan moo nekkoon suñu melokaan maanaam laataa Yeesu Christ di ñu jox li nga xamante moom mooy dund ko du jeex mooy bàkkaar moo ñu tënkoon mooy ñi nga woon ci dootaa nga bàkkaar ñu ñëpp gannaaw kàddu gi ne ni ñëpp bàkkaar ba jotutuñu ndamu yàlla ñëpp bàkkaar ba kenn ci boppam mënutoon a jot ndamu yàlla ñëpp bàkkaar ba kenn mënutoon a am diggante bu tar lu du yiwu yàlla rek kon tey jii yiw boobu moo agsi ba ci ñun moo waral tey jii ñu mën a maanaam génn ci loolu waaye tamit tàbb ci dund gi nga xamante ni moom la yàlla di xaat ñun ngir ñu mën a dox waaye ni ko mën a dox nit ki ñoo xam ñu sell lañ ñu dul bàkkaar waaye gannaaw bu ñu yàlla xoolee dafay gis ci ñun li nga xamante ni moom mooy màndarga ne léegi génn nañ ci dund gu njëkk ga waaye tàbbi nañ ci dund gu bees gi kon mbokk yi ñëpp bàkkaar ba jotutuñu ndamu yàlla waaye tamit saafara am na bul yaakaar ne rek ñëpp bàkkaar kon naay kon ne noonu rek déedéet yàlla ubbi na la pexe ngir nga mën a mucc tey jii waaye bul ne rek ñëpp bàkkaar noonu lay dundee kon benn bis yàlla dina la atte te di nga tàbbi ci atteem te noonu di nga sànk ba faw kon mbokk yi fii laa yem tey subateel gi te bii di ñëw njàngale mi danañ jeexal li jëm ci dund gu njëkk gi waaye tamit danañ sóobu ci jëfu yàlla na la yàlla barkeel bu baax ci tuur Yeesu Christ